man la nota. Eh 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 eh. Wa man la nota. Ñaanal suñu directeur général di Diemahou yalla nako yalla jappalé katanal ko kon bok tay ji nak ñu sétti nak une femme dynamique femme bu gëm bopam mais femme bu peuter bopam xam lu muy jël ko koy kan ko koy nak madame la conseillère Adji Rafet Mbeye Diakham ñi leen yu baaxa baax wa kay salam aleikum ma ngi ñu ci ci nek turum ak santu di gërëm directeur télé bi ñu koy sante di ko gërëm bu baaxa baax di ko gëni santat di ko gëni santat ci lu mu def ni ma ngi tuddu Ndey Diakham dekk cité Safko droit nek conseiller municipal ci wawone pour ñet wala neful dara muy dara limu xam moy liggey ak dox ci lo xamne lepp lo xamne deug la ak liggey rek la xam daal wa liggey la xam ni jaar nit bobu la Ndey Diakham yow fan nga doore ci sa walu politique no ci doore wa lima ci doore duguma rek dugg ci politique dama commencé développement mak sama jigéen ni comme duma la ko waxé djuroom ñaari nit lañ won fi biñu bi may dëkk sax ko djuroom ñaari kër rek mo fi am ci 2000 ñu nekk fi ma ko créer sama association 7 personnes ku ñew rek bok ku ñew rek bok ba tay ji machallah machallah c'était sa ko yeb Ndey Diakham mo ko mom mais ci développement la commencé association ñuy def ay nat ba mu yàgg ma ne leen dañu 2003 ma ne leen damaa bëgg di dugg ci politique ndax politique suñ ko deful suñu fii du développé gis ngeen fii mu mel si la ñoom ñoom itam ñu ne ma baax na ñu topp ma ma dugg ci politique bi nekk PDS ba jógee PDS ba paa bi bi mu daanu ma toog duggaat affaire yàlla dimbalee ma ma dugg affaire rek jàll nekk conseillère mérite waawoon pour ñàkk waa ma ci gërëm ñoom itam ñoo ci jàpp sama nit ñi fi nekk ñoo ma jàppale bu baax ba moo nekk li moo nekk nii tey mais lan mooy déedéet sant yàlla rek xam naa ne lépp loo li ma wax nii sant yàlla la te sant yàlla la bokk donc boo jëlee xaalis di ko jox doomu aadama yi te dëggalalu ji day mujjee defet donc man confiance lay ànd ak nit ñi dëgg lañ ma xamee nu ma la waxee rek dama souffrir sama bopp dama souffrir sama bopp mën naa ànd ak ku ne waa loolu moo tax loolu mooy sama secret daal waa. Mais est ce que déggoo millions yi nekk APR ba tax na nga dawee PDS parce que dégg naa sa biir wax nga ni yaa ngi woon PDS. Waaw lan moo la jëlee PDS est ce que déggoo milliards yi nekk APR rek nga daw ñëw pour lekk sa wàll. Non man du ma def loolu. Ñëpp ma xamee loolu déggoo ci sama biir wax dama la ne maa ngi woon PDS ci Ablaye Wade. Mais lan moo la fa jëlee lan. Dara jëlee wu ma fa ndax Ablaye Wade ci boppam moom moo dem ba ñu ba deuxième tour man dem naa ba deuxième tour ñu gagné ñu ci laa toog man jékki-jékki wu ma dem avant première deuxième tour sax ñu bëri dem nañu mais man Ndey Diakham mii dee wu ma damaa ne sama benn carte bu ma desee nii Ablaye Wade laa koy jox noonu laa def jox ko sama benn carte mu daanu ma toog ma xam ne pare na daal yàlla fii la ko yemale ma toog ba bu ma toogee waa après ñu seet si ma fii ma xaw a kii daal ne leen ma daal affaire politique dama ci xaw a kii ñu sama xarit yi ne ma dugal rek ndax ñun dañoo bëgg suñ cité bi suqaleeku am développement soo duggul tamit nga bay politique ni duñu am liñ bëgg loolu moom ma yóbbu ci APR man dem rek yàlla dimbalee ma waa dégg ngeen ko kon nee na moom loolu loo ko yóbbu APR mais ma gis ni tam aussi chaque élection bu ñëwee damay gis ni Ndey Diakham moom mooy gagné ci fi nga xamante ni moom mooy bureau fii kenn mosu ko gagné est ce que yow nekku nit dañ lay jox alal ngay dugg ci biir nit ñi dañ lay jox alal ngay dugg ci biir nit ñi di leen financer pour que ngay mën a gagné bureau bi nga xamante ni moom wala lan la lan moo ne ci biir. non non kenn joxuma xaalis li ma la wax confiance moo la lépp confiance kuy wut nit wutal confiance sa diggante ak nit ñi maasàllaa ñii mënuma leen fay wax dëgg yàlla mënuma ci fay kenn ndax tey ci suñu kenn ku dul Ndey Diakham fu ma leen ne aywa foofu la dëgg depuis ma am bureau de vote 2007 ba léegi benn élection bu mujjee nii kenn mosuma gagné boobu benn bureau laa amoon ma dem ba am ñaari bureau am na ñu fi dëkk am 8 bureau mais dañ ko retiré ba mu desee leen ñaar man ma am sama ñaari bureau wax dëgg yàlla may gagné bureau bi ni ma ko bëggee te sama naatangooy la sama naatangooy yu fi nekk la mais kenn joxuma leen dërëm yàlla xam na ne kenn mu joxuma ko xaalis mais
sama ni dañ ma bëgg rek wa dañ ma bëgg rek ma ngi wajé daara émission mais nak damay wax ni tam aussi son excellence da mak sall nak yess jambar di parce que tam aussi dama gis ni li ngay def ci président commune bi yépp joxé nañ ci commune bi yépp joxé nañ ci seen loxo que ni jambar nga ci commune bi yaangi liggéeyal président mak sall mais lan mo def sa digënté président mak sall sama digënté président mak sall xana mu jappalé ma rek gëssu ndax lima yénu dafa dis dis na lool ma ngi koy gërëm momi tam diko sante ndax bëgg na ko bëgg ndax man comme ni ma la waxé rek ko xamné neko ci institut yaangi doxal li nga wara doxal ci lu baax té makki mu ngi def té bolé lu dara ak wax mu ngi liggéey ma naw ko ci loolu naw ci jabarom bé ma bëgg mu nekk sama idole Marème Sall Faye dama bëgg ma ngi nekk pour ma roy ci mom mu nekk sama ma nekk idole ah mu nekk sama idole ndax lu baax lu muy def vraiment makki mu ngi liggéey motax man tam ma taxaw fi gisuma dara joxuma dara makki joxuma dara gisuma dara mais bëgg na mu gestuma ma ak sama jigéen ndax même der bi déposé na der bi gisuma ci dara sama jigéen ni gisunu financement dañuy tok dik ñew ne ma ndey jaxam mané naam ni né ah yow financement yaangi wadd ci télé bi rek té yow ki wo mané lañ buñu rem rek lu jot yom waye bëgg na nak jabaru mu gessuñu ndax man nima taxawal makki fi gisuma kenn ko taxawal fi ay billet makka yu ñuy joxé gisuma ko maangi conférence 13 ans bébé tay mu maangi daw guddi ak bitek bu élection joté do xamé ndey jaxam damay jéx nul duma nek buma joggé sama kër gi eh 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 wa man lan mo